Kocc Barma lu mu wax lu mu bind rek téere la jigéen bu ñuul la ko raylu jigéen bu ñuul nag yàlla nañu yàlla musal ci jigéen bu ñuul moom ah takk ko sax jëli la yéen kan ngeen gis ku si man ci laa xeesalee man day ku xeesalul ku ne doo am jëkkër ndax Kocc Barma jigéen bu ñuul la ko raylu yéen gis ngeen Wally Seck jabaram daa xees xale yëpp seen coon Seck ma Mariasine may sa bige Mama Diatta daa xees Youssou Ndour daa xeesal jabaram ñëpp a xeesal seen jabar jigéen bu ñuul wóoru da lay raylu xol bee ñuul jigéen bu ñuul wóoru da lay raylu xol bee ñuul. Mame Ndiaye Savon nag jamono ji mu ngi ci polémique bu métti ginnaaw ba mu defee à live boo xamante ne da doon jaay ay produits xeesal sol di ko waral nag moo di biir vidéo bi la nga koy dégg muy wax ci jigéen yi ñuul yi ci ay kàddoom dafay sous-entendre que ni jigéen ñu ñuul dañuy rayaate donc xale jigéen dañoo war a xeesal pour ñu mun a am jëkkër mu joxe exemple kii di Kocc Barma dafa wax ne Kocc Barma jigéen bu ñuul moo ko rey donc góor ñi suñu bëggee gudd fan il faut ñu takk jigéen bu xees li nag nekk benn précédent gu dangereux parce que xam nañ conséquences yi nekk ci xeesal ak ravage yu muy def ci récent données yi ministère de la santé Diop nee na 100% des cas de cancer de la peau yu ñu détecté patients yi dañoo mujjee ñàkk seen bakkan mu nekk une catastrophe ba am sax ay médecins ak i citoyens dañoo mettre en place benn pétition pour interpeller kii di président Bassirou Diomaye Faye premier ministre Ousmane Sonko ak le ministre de la santé docteur Ibrahima Sy pour que ñu jug si lii nii parce que xeesal bi mooy jeexal xale jigéen ñi bien que Sénégal am na benn décret boo xamante ne jëloon nañ ko pour ñu interdire lépp loo xamante ne mooy xeesal sa atum 1979 ba léegi ni produit ñoo ngi continuer di circuler te it interdire nañ lépp loo xamante ne mooy média de presse ñu def publicité produit yooyu waaye terewul ba léegi nii mbir yi ñoo ngi continuer situation bi nag interpellé na ñëpp parce que nit yàlla soo la joxee der bu ñuul dafa am lu tax at mi yëpp dafay naaj donc suñu der bu ñuul bi moo ñuy protéger contre naaj bi waaye cependant bés bu nit xeesalee rek automatiquement day perdre loolu noonu di ko protéger contre naaj bi di ko indil na ay feebar yu dul jeex ba dem sax mu ñàkk ci bakkanam dina interpellé na ñëpp ñu ngi laaj seen xalaat à travers les commentaires ana na ngi gisee xeesal visite dëkk bi ak promotion bi influenceur di def ñoo lay laaj na seen xalaat à travers les commentaires bu leen fàttee abonné wu ngeen partager vidéo bi fekkee ni vidéo bi neex na leen ngeen lâché 11 pouces bleu mun ngeen dem tamit seetaan ci ni yeneen vidéo à travers sur les plateformes sur ce yu waxante ba beneen sur Dakar